li ko nag ci wàllu rapport Cour des comptes pourtant de ñii nga xam ne rek ñoom ñoo ko fi jiitu ci bopp réew mi ñoom de def nañ fi loo xam ne day tàq te du fay ndaxte ku fi mel ni Abdou Diouf moom de buñ la keppee moom ci biir rapport yi bu la yeboo nga xam ne dootoo toog lu yàgg ci sa poste ga ñu la joxoon mu daal di ci lim sax ku ci mel ni Cora Fall mi nga xam ne dañu ko dàqoon ca poste ga ñu ko tegoon kii di maître Abdoulaye Wade moom it ba mu nekkee ci bopp réew mi jëlee na fi ku fi mel ni Mbaye Ndiaye ca poste ga ñu ko tegoon ginnaaw nag ba ñu ko jàppee kon ci wàllu rapport Cour des comptes wante ki nga xam ne de moom mooy Macky Sall moom de day jël décision ne dafay taxawal benn commission ngir daal di liñatu rapport yooyu li ni mel nag mu Ndiaye Cissé daal di gis daal ne du tax nag ñiy def naka sudul noonu suñu leen tegee ci bopp kuréelu nguur gi daal di bàyyi seen jëfin yooyu deseen di ba léegi ak culikaay bii di Sud Quotidien wax nag ci wàllu njënd ak jaayum gerte gi ndaxte même su fekkente ne daal di nañuy dakkal nag jaayum gerte gi ca bitim réew loolu moom taxul ba campagne atum ren daal di doxee ci ni mu waree culikaay bii di Sud Quotidien du ñu xamal ne fa li nga xam ne moom mooy ca Kaolack sa Ziguinchor ak tamit ci diwaanu Diourbel ñi nga xam ne rek ñoom ñooy yëngatu ci wàllu gi ni mel daal di nañuy xam le ni dañoo yéex a jël sax décision gi ni mel te loolu sax du tax nag campagne bi daal di tane ngir firndeel sax li ni mel culikaay bii di L'As mi ngi ñuy xamal ne ko PEOL di compagnie nationale de production des oléagineux ñoom daal di nañuy xam le ne atum ren moom campagne bu catastrophique la ñu am loolu sax moom moo tax ba am na ci lu tollook 200 agent contractuel yoo xam ne ñoom dañu leen fa jëlee ndax mënatuñu leen a fay te nee nañu tamit suñu moytuwulee dina am ñoo xam ne ay travailleurs permanents lañu ñoom it dinañu leen dàq culikaay bii di L'As daal di ciy seq waxtaan ak Ibrahima Diallo mi jiite intersyndical des corps gras moom sax mu daal di xamle ne bor bi nga xam ne tamit groupe Sénégal daf ko amel groupe liggéeykaay bii di COPEOL bokk na tamit ci li nga xam ne daal moom moo koy nësaxal wàllu politique li ñuy jukki ak culikaay bii di Tribune ndaxte mi ngi ñuy xamal ne ñi bokk ci biir APR ak tamit ci benn bokk yaakaar dafa mel ni daal ne am na mer goo xam ne nag mer nañu ko tey ji ndaxte dañu leen a ñàkkal fayda loolu sax moom moo tax boo culikaay bii di Tribune du ñu xamal ne amoon na ab ndaje goo xam ne daal ñi bokk ci kuréel yooyu nag ñu ngi ko doon amal ngir xool ba xam daal ci ban tànk nag la ñuy taxawee fexe nag ba ñu jox leen gëdd gi waar ci feebar bi lëmbee Chine di coronavirus tey ji culikaay bii di Le Soleil ginnaaw ba mu seqi waxtaan ak ambassadeur bu réewum Chine fii ci biir Sénégal ma ngay ñëwaat nag ci feebar googu fa mu toll suñu naataango yi di ñu xamal ne fu mu nekk ni moom am na ci lu weesu juróom-ñetti téeméeri nit yoo xam ne ñàkk nañu seen bakken ñi nga xam ne nag ñoom ñooy am feebar bi tamit di wéy di yokku wante am na ñoo xam ne tamit jot nañ leen faj ba ñu daal di wér péng ambassadeur bu Chine di yokk di xamle ne ci lu jublu nag ci fukk ak ñetti étudiants ya nekk fa li nga xam ne nag moom mooy ca Wuhan moom nag ma ngay dalal xelu seen waajur yi di leen xamal ne ñoom dara jotu leen ñu ngi ci wér gi yaram bu baax te it ngir gën leen a sàmm nag ci seen wàllu wér gi yaram li ñu war a def kay moom mooy bàyyi leen nag foofu nga xam ne moom mooy ca Wuhan ndaxte loolu day tax ba ñu gën a saytu lépp lu jublu ci seen wàllu wér gi yaram njuuj njaaj ci wàllu visa tey ji moom loo culikaay bii di critique daal di xëyee du ñu wax nag ne ñu ngi cay joxoñ baaraamu tuuma manager bu Viviane Chidid ndaxte moom lëkkaloo ak ku ñuy wax Petit Mbaye ñoom ñoo doon def trafic bi ni mel dañu ko doon amalee nag te jiyo culikaay bii di Libération mag ñu koy nettali ndaxte ñoom dañ daan wax daal ne dafa am benn concert bu Viviane war a mën a tëgg fa li nga xam ne nag moom mooy ca Italie su boobaa moom ñu daal di fësal benn contrat boo xam ne baaxul dara waaye ak tamit cachet bu waa Jolof Band ba pare wax nag ñan ñoom ñooy ñi bokk ci orchestre bi nar a dem nag ba fa li nga xam ne moom mooy ca Italie suñu naataangoo yi di ñu xamal ne nag guitariste yeeg percussionniste yi nga xam ne nag ñoom la ñu tànn du ñeneen ñu dul ñoo xam ne dañoo bëgg a tukki daal di joxe nag ci lu tollook 3 millions jàpp 4 millions ci suñu koppar di Diak Diouf ak Petit Mbaye culikaay bi di Libération du ñu xamal ne ñoom tey ji sax dinañu leen déférer au parquet ci nga xam ne nag moom mooy Viviane Chidid moom daal dinay rax ba mu set wecc nag ci mbir bi ni mel wax sax ne moom dina daal di porter plainte ci biir culikaay bii di Vox Populi yu naataangoo yi ñu ngi ñuy xamal ne soxna si di Awa Ndiaye nekk jabaru Oustaz Oumar Sall te mu réeroon mër ñu ko doon wër mujjee nañu ko nag gis samedi fa li nga xam ne moom mooy ci diwaanu Touba moom mu daal di xam ne dafa daw ca fa mu nekkoon ñëw foofu nga xam ne nag moom mooy ca Touba buggutul nag ñu daal di koy yóbbuwaat ci wetu jëkkëram moom kay la mu bëgg nag moom mooy daal di ñibbi ci seen kër nga nekk ca Cuubeen ca kër Madiabel uculikaay bii di Vox Populi du ñu xamal ne am na ab enquête bu ñu ubbi ngir xool ba xam ndax moom dañu ko doon xoxatal ca kër ga mu dëkkoon am déet jeexale ko nag ak wàllu lamb ak mbir bu doy waar boo xam ne nag moom moo xew ci dimanche gi ca arène nationale ndax ci uculikaay bii di suñu lamb mi ngi ñuy nettali ne ci gala de lutte bi nga xam ne nag Khadim Samb moom moo ko fa doon amal xeexoo gu métti nag la ñu fa nemmeeku te loolu yëpp nag mi ngi xewee ci kanamu joriñ gu ñu dénk wàllu tàggat yaram di Matar Ba ak tamit ci jiite CNG di Aliou Sarr moom sax di Aliou Sarr di xam ne nag ne waa CNG dinañu jël seen matuwaay joriñ gi di Matar Ba daal di xam ne nag ne li ni mel moom mënul woy faw ñu daal di koy dakkal lii moo nekkoon wax di lugat yi di gën a fës ci
biir julikaay ji ñu leen di ñaanal njeexte lu bës ak jàmm. CSIP ñëpp ràññee ko ci compagnie sénégalaise